asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur KMF mobile fekkee yaa ngi soog di jot ay suñuy vidéo fii si KMF mobile maa ngi lay demander nga abonné ci chaîne bi nga aimé vidéo bi nga partagé ko ñu commencé. Tey damay ñëwoon pour woon leen naka ngay def bay enregistrer ay statut ci sa téléphone Whatsapp moo xam mu doon photo wala vidéo nga bëgg a enregistrer ci sa téléphone u lekk nga nekk naan envoyé ko wala nga koy capturer. Léegi da ngay ñëw fi benn application la mi ngi Play Store. Léegi boo ñëwee Play Store nga ñëw sa barre de recherche nga recherche statut chiffre, voilà mu ngi nii boo ko recherché day ñëw automatiquement ci kaw mooy bi ñu bind statut chiffre for WhatsApp. Léegi xam nañu installé application bi boo bësee installé ma installé wu. Léegi li moo gën nga nekk naan envoyé ma statut bi wala nga nekk di ko capturer parce que am na ñoom boo nga envoyé ma ko dañu ko envoyé moo tax gisoo lii ay photo la, ay photo exemple pour maanaam ni ngay def ba kii ko moom lañ lay woon fii. Application mi ngi installé wu. Connexion bi xaw a moo tax installé wu voilà instant bi installé wu na. Léegi dañ koy ouvrir bu ñu ko ouvrir mu ngi nii application bu kii la bu oyof la. Léegi ñu autoriser ko bu ko autoriser voilà boo xoolee yi ma mujjee bi statut yi ma mujjee bi comme bii su ma ko bëggoon a jël bii su ma ko bëggoon a jël léegi damay ñëw fii ma bës ci flèche bi instant bi su ma bësee flèche bi boo xoolee enregistré wu na sauvegarde wu na. Léegi gisoo su ma bëggaatee jëlaat vidéo en même temps comme kii rek su ma ko bëggee jël damay ñëw fii rek lay bësaat. Actuellement ma publicité la actuellement su ma bëggee statut su ma bëggee jël bi damay bës fii rek moom tamit gisoo enregistré moom comme ni may jëlee photo rek. Léegi su ma ñëwee fii ñu bind galerie mooy fii ñu ko bind nii dama koy am fi ñu bind galerie su ma ñëwee gisoo damay am kii bi dama koy gisoo. Léegi su ma nee nii sama galerie mooy samay photo boo xoolee actuellement gisoo yi ma mujjee jël ñu ngi nii muy vidéo bi ak photo bi. waaw tey loolu lañ leen indi loon defe naa vidéo bi jàpp ne defe naa ne vidéo bi en général ma lay demandé nag nga abonné partage vidéo bi ak say xarit bàyyi.